أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ci Makka TV asraaru Qur'aanul Karim. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi comme niñ koy baaxoo rek waxtuñ ko jot gi maye ñu ñëw jox leen ay sirru waaye secret yu am solo yu wér-wér yu bàyyi ko ci alquranul karim. tey ñu fas yéene indil leen secret bu am solo muy juróom-ñeenti baat yi nga xam ne moom lay bëgg a wax. képp koo xam ne danga am aajo ba lu mu mën a doon rek waaw nga bëgg suñu borom fajal la ko ci lu gaaw a gaaw incha allah rabbi. aajo bu jàmp wala loo mën a ittoo rek muy aajo soo ko defee ci kàttan suñu borom subhanahu wa taala yàlla dana la saafaral fajal la sa aajo boobule. muy juróom-ñeenti baat moom ngay toog wérdu moom ngay wérdu juróom-ñeenti yoon maanaam danga koy jàng juróom-ñeenti yoon. waaw ginnaaw bi nga xamee ni jàpp nga ba sell toog jublu xibla jàng ko juróom-ñeenti yoon waaye boole ci nag yéene ju sell li nga bëgg suñu borom subhanahu wa taala fajal la ko nga yéene ko ci laata ngay commencé baat yi le. ginnaaw ba nga jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw wax baat yi mooy laa ilaha illallah assamiul alim arrahmanur rahim alwahabul karim rabbul arsil azim. loolu mooy juróom-ñeenti baat yi. mën nga koo def am na solo lool mbokk mi ko bëgg di saxal di werd nag bu la neexee mën nga jël tur yi muy laa ilaha illallah di ko faral di sikar ngir nga wéetal sa borom. muy ki bëgg tawxid mën na jël baatub laa ilaha illallah bi di ko sikar doon loo am solo loo xam ni am na solo lool ci ko mën a saxal. waaye ki am aajo daal incha allah rabbi mbokk mi lu ci gaaw a ngi nii. waaw mën naa ko waat ni képp ko xam ne def nga ko aajo ba ci am boo si defee suñu borom daan la ko saafaral mu doon lu wér loo am solo. ñu ni nan fas yéene rek jox leen ko ñu jox leen ko li ci laahi taala di wax ni am nañ fi ay téere lasaraar jaaru bari wërsëg ubbeeku. am nañ fi téere pdf téere yi day dem ci mën ngeen ko am par whatsapp incha allah rabbi. ku ko solo mën nga noo jot ci numéro boobu incha allah am na whatsapp man defee si whatsapp rek danga ko mën a am incha allah. bu ko defee secret baa ngi noonu lu gaaw ñu joxal leen ko tey di wax rek ngeen gën di woy di abonné ci chaîne bi di partage vidéo yi mbokk yi ngeen ñëpp mën di si jot ci jariñu bu baax a baax. ñu ngi leen gërëm di leen sant jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.